بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي وتسكير صباح لونجي فسيني نيو ينتسين نمرو 920 بعون الله وتوفيقه دي لير رك مبوك ميغا خامي ميغا واخ واخ يو جيمتي وير وينو نيك da fekkon sax da no nekkon ci yu jamp yi waye daanan xel dug ci fen dañe grit bi bu at di jeex naka la ko wara dundé bu at di tambali naka la ko wara dundé ginaaw nak laaj yi dafa jëm ci wër wi ñu tont ci laaj yoyu waye ñaar yeb ben la tont ci laaj yi moy yobale waxal ci fen dañe ci ab julit ala kulal mbok mi dafa wax ni ñoom dañ leen di jox ay cadeau yi nak gis nañ ni du lenn rek waye buñu ko dindé dajj ko xol ko man nañ ci fekk sangra leg nak sangra soosu ñoom dañ koy mayé. En tout cas, lol dal mom yalla la fa reub ñu bari ci bir sangara julib na fexé ba bu mbok ci kenn ci ñoña yalla reub ndax yalla reubul nan kan bi rek waye kikoy liggéey yalla lako reub le waw ak ki ci liggéey sani'ahu waw liggéey yo ci waye leg leg nga jël ko yanu ko wala sa auto wala sa saret wala sa loxo lef sa poche yobbu fele dedet yoyu dafa lay duggal sa bop ci ñi yalla reub ndax hamiluha joje kon yow lay doon leg nak kon bu la joxe cadeau bi woor na la wala woorul la bu la woorul bu la ko joxe ci sage rek tegal ci suuf dal di dajj waaw la cey sangra soko mu tax jëlal li soxlawumako ke jël ko sa bop tegnale jël tegnale rek ndax bo yow ya ngay dindi lu bon waaw amana nak bo fekke ni ngari nak comme ni rus nga leena won ni beggo li sa complexe nga jël ko yobbu sa kër sanni ko maye ko lolou bum la ca fek ginaaw xam nga dafa haram yalla da ko tere ñepp ñi lank diko nan ndax weddi yalla yow wulen ko may gulen ko may boko maye tubab bi nan ko mandi dem def lukay alak nak mu alko yow ya ko jox lu ko tamandi waaw bu la ci maye fek momoko mam nit buy maye day maye lu daga na mom momoko du salal yow la nañ ci def tank bu baxa bax te benen wok bi ni cadeau yi ñuy jël sun domi dañ ko ni baxul deet yeen ka lamo baxul bu fekke ni day ak dañu dessé nit wal ni loje dessé aw fas lepp lu amu ruh nga jël ko diko exposer ci sab sal ak yu mel nonu yoyu dañu wax ni kep ku ko def ku dessé lo xey dafa am ak ruh yowul xiyam bu ñu dekké dañ lay wax ni la yow li nga dessé won kay dekkal ko ginaaw yalla dekkal na nit ñi yow nga defaral ay nit defaral ay jëm yu am ruh yow dañ lay laaj nga ñew def ci ruh te bu wa do ko man ginaaw nak kako defan lañuy sant loola ha yow julit be kenn sant la nga jël ay animo ak ay nit jëllu ko diko def ci sa sal bi ngir diko taré loolu ku xamul dong mo koy def ku so xamul sharia wala nga xam ko paré sak ragal yalla agul ci nga moytu ko nga moytu ko waaw lela gudd gudd sal bo xey lañ fa def ci ngeen lañ koy taral waxuma la haram ko rek waye ni mu séré amna lu ko solo fouf lo man def ci pin jabot gi lu len appal njariñ lo xey beut do nga koy xol amul dara lu len di yok amul lu len di yok waaw yoy ñu bayiko xel bu baax baax na l'islam dafa bëggul walu timzal waaw esthétique yi islam dafa ko bëggul donte nak bari na legi ci bureau yi fune
fekk fa yo xamni ak am kër yo xamni sa mom bo duggé rek da di tambalé gis islam mom yoyu dang koy moytu bu baxa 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 sa doomi di ko jëtal fital ak yoyu nga xamni gis na ci télé bi dañ ci rayanté sa doom commencé momi di def ni ñi def ci télé yi han yow ngay rétan dédét tambalel def ci xélam lu wuté mu doon ku jël fital di ci fital moromu nitam ndax li def ci xel mi loolu mën naa nekk bëgg bëggam mu di ko topp di ko xool ci télé bi kooku bu demee ba dëkkër bu demee ba génn yor fitalam jaaxle ñu merloo ko loolu mën naa jëfandikoo lam gisoon ba mu nekk xale yooyu jërul jëlal sa xale waaw fowukaayu fital yooyu moom jërul jëlal sa xale waaw mbokk mi mu nii dafa gis bu 24 décembre jubse ñu tàmbalee taaral yenn birib yi dépassé ci xaalis fu ne ñu def fay lumière loolu ñàkk xam noonu sunu diine muy islam am na jullit yu ci tàmbalee yeewu nag ñu ci tàmbalee yeewu parce que démb maa ngi gis ci télé bële ku ñuy wax doy baan am xale bu jigéen bu ndaw bu koy téléphoné ku ndaw la may nuru bokk vidéo boobu def naa yéen a koy seetaan ñu ko d'accordu ma ci li nga wax ci yow ni ñun ñëpp nañ bokk fete fete bi julit musulman te loolu foo ko teg parce que ñoom chrétien yi ngay wax yëgaluñ seen yaram correcte parce que duñ ci dugg duñ ci jëf duñ ci dindi est ce que mun noo def noonu mu naa ko la ma lay laaj ndax man ma rey sama ginaar toog sama kër maak sama njaboot nu feetee ko noonu est ce que loolu daraa ngi ci xam nga dàkk yi nga dàkk 24 décembre gi ngir togg ci ginaar yooyu te 23 nekk fi ak 25 ak 22 ak 20 ak 26 27 te yow doo ko ci def loolu moom mooy tax wane ni kon yow ci bis boobu yaa ngi ci def li nga xam ni moom lañ tudde feet yow yaa ko feetee noonu rek su ko defee kon yaa ngi bàyyi xel bis boobu te bis booba dafa jëlul bàyyi xel ci julit yonente bi tell bun gëm ni gëmee ne alayhi salaam ab yonente la noonu leen gëmee ne Isa alayhi salaam yonente la waaye nag gëmuñu ni doomu yàlla la gëmuñu ni yàlla am na soxna ngeen baal ma walaa yaasu billaa gëmuñu ni yàlla yàlla la Isa yàlla la nangam yàlla la waaw ci cis boobu mu arixoo ne yenn ni nee nañ ci la juddu am ñu wax yeneen dat donte ab juddu moom yàgg nañ ca wuute ci ñépp waaw kon togg loolu ci sharia kenn du la wax ni la def nga lu xaraam ndax yàpp wa dagan naa lekk xaalis bi lew na la sa njaboot nga def ko ngir bëggal leen waaye yow la ñuy laaj kay dàkk gi nga dàkk 24 décembre foo ko mën a layale ci diine waaye ku jàngul diine nag mel ni noonu buñ la ne foo ko mën a layale ci diine moom doo wax dara dul ay naxa sa xandag ci képp ku am xam-xam waaw waaw araamul de araamul de duñ ne araam na de waaye yow dàkk gi nga dàkk dàkk boobu daal fekkee la nga koy jublu vraiment tey le 24 yow da ngay màggal bis bi te ñee gëm ni ci la doomu yàlla jooju maanaam garewet àdduna bu boobaa nag moom day daal di xaraam ci yow boo amee pas-pas boobu boobu pas-pas boobu nag ni déedéet gëmuma loolu te du ma ko màggal waaye en tout cas bis bii moom xaaral ma soppi ci sama cin ndax am sax daa nga ko def léeg-léeg ndax abdul bu ko neexee léeg-léeg mu soppi ci noonu bu amee dooleem jox ay ginaar ñu togg bu dara xewul dee ko def léeg-léeg 24 décembre wax dëgg yàlla nga dëkk ci benn immeuble ñi nga jàkkaarul appartement ñoom ñëpp seeni doom ñu gis ni seen yaay dugg na marché jënd na salaat jënd ginaar teg yéen ngeen togg mbaxal te am ko jullit yu bëree bëri loola liñ mënta deseere bu boobaat yow sa pas-pas ci diine bu dëgëree te daa nga soppi sa reer waa kër gi ngay tax nga soppi reer bi ñoom it ñu taamu nga boole ci guddi googu nga def ko ci loola dara mën na caa bañ a nekk
waye tok ci pilal diko encourager nak nan ko def ndax ñun ñepp ben lañu hein di wax ci islam ay lakum diñu ko wala diini diko ta'wilé no xamni wax dëgg yalla sa ta'wilu bop la yoy dañ ko wara moytu bu baaxa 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 baax baax aw yow la sa yene bi nga soppi sa ci nit hein sa njabot tax waye gëm li wa yuskis gëm taxul nga diko def dedet waaw ndax boko amate 27 inshallah diga joxat sa wakar manam ñu def ko bilit mo wara bu ko mané nakoy def lek lek rek bu dajé ak lele nak lolu dara mëna ca bañé nak pass pass bu baxé mu yé njabot gi nak ah ni len li kat 24 bi taxul yéena tax ma def ko lolu ku ci man dara yéena taw 24 bi neeku ci sa yoon bañ ca nek waaw nga doy dil len ko bu baxa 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 aw bañ leena baye ñu ñomit ñu bëgg fanané nak top nak concert yi gën ci 24 ak yu kenn xamul ñak fay la fanané xol di jël bakkar rek dédé wala ñu jog di fecc diglu mus ñeneen sax dañuy gën wala nga ne samaay doom duñu gën waye ñeneen yi mën nañ leena fekk ci kër ga nga bayilé nak sal ba ñu seen appareil goor jigen jaxaso fa di lé ha ya ngay tal nak tal bo xamni amna lu ci meuna juddo lu bon lo xamni bu ci kanamé yaqute man na ca fegn kon nit lu complexe ci njabotam day jang ki dafa am liberté am ndax u tolo fi sino day dedet del taw ak sa doom di waxtan ak ñom ci yépp waaw dektal leen bu baaxa baax bañ comprendre lan moy 24 décembre ñi koy def ñom ñi koy defé ñun julit ndimoonu ci war jox leen misal ci bitum ski ñëwé ñom apart ñom nañi def aw ak bu ko ri ñëwé duñ ci wax sax duñ ko tudd sax sénégal la julit ñom ñoy gëna mobiliser wu mom ama xaas biñ ci yaf li décor mbéd yi lolo ñu ni maire yi ñokay def li ci def ay millions lay doon de ay millions lañ ci dépasser xamne nak amna ñu ne ci kon yo xamne duñ ko gis waye bo demé tambalel ci buntu Dakar Colban monument bi avenue centenaire arrêt de centenaire bobu demal place l'indépendance légui nak ak borom biti yi ay borom ñu bari bari li ñuy jël ñomit jël ay affaire orner sen place bi bu guddé buñ ko talé mu tak rat kon Sénégal julit ñom ño mel non tay di gis na ay julit yo xamne buñ la non légui 24 décembre mom légui guddi gi kenn dem fenn kenn du genn légui bayyi dañ ko amatul ak ñu wéyel ko julit yu bari lañ nan nañ ko wéyel buñ ko bayyi li ëpp na bayyi ma la wax lolu ay julit kon koka ma ngay encourager ak di taxawé lo xamni yoya da koy sonal rek waye diine sant ko ko lol nak dakhanti wul ak jamm jin sekh non ñi nga xamni ay sénégalais lañu gis ño xamni ño bokk maam am ci ku nek chrétien wala am ci ku nek julit lol da fay bari lol am ci ay dekkalo am ci ñu jaxassol ñuy demante ngenté ak ciet ba atta dejj sax waye dejj baat bo demet xamal yow xamal na ngay def bo demé yow julit bi yow dem ci ko bokkulul diine xam fa nga waré am kon jamm joju dañ koy encourager non waye non duñ ko xéet nit ñi ngi ñu man ko wañi dedet waye fokk ñu orienter nit ñi nak ci buñ ñu laaje wala ben événement jupsi té no nga ci waxtu wo xamni décembre jotna ñu wara wajal nak suñu doom ndaw ñi xamaleen leen seen diina kat li la wax ci li mag ñi xamul bay laaj it ñu tontu leen tontu l'islam ci ay wolof yu leer yi nga xey ci lañuy waxante ak ñoom ala kulal kon yoyu nañ ci bayyi xel bu baaxa baaxa baax baax bokk na ci li julit bi wara bayyi xel nak mom bu at mi jeex
12 mois ngi lolu mu ñak ko at mi jup ci war ko wajal fexé 12 mois yoyu mu war dabuat lepp lu ñakkan ci 2019 bi 2020 bu jëm ko ci dabuat fexé ba japp ni woru ko ba am 2019 baxna ndax yalla nanguna ci dara waye mu am yene ju rafet nak du fas yene moy ci 2020 fas yene bayyi ben ndigal bu ko defé yene joju rek yalla man nako ca dimbali ba mu def lum def won ci 2019 bi nit day wajal bopam nit day summeku ci jikko yi ni ngagne waye solo ci jikko yi nga xamni sol jikko yi nga xamni moy jikko yi ñu tagge ki def effort diko def ci wal yépp koko moy raw fuuf ki nga xamni lu baye xel lolu mom da nak jamono rek fu yeungu bi tollu evenement yi ah mu yeungo non lañ ci teug moy mbokk yi ñu la genn asaka ci décembre ak janvier ba faté wuñu ko nañu wajj waxna len fi bëkk dem ni asaka amna solo kat ndax amna ci wa taskir ku am lu ma yonne won am ñuma ko don jox ño xé dañu tollu barab waye bo ba noppé gis na ko niko yow lay asaka di nga genné won day solo ci yow xamuloko manoko leg leg dinki di nga gis nit ni xam ko bu baax muy askor munta laaj nga wo ko jox ko ben 5000 wala ben 10000 su la waxe bopam rek ku jogandi wuti dépasse amuko nga japp ni ki de xamna ñoom solo na li nga jox ko bu wax la bopam ci ngay waxe ni kon nek di aska ni la amé solo kon rek den ci continue inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.